amee internet Grand Théâtre TV ñu ngi taxaw ak benn ndaanaan boo xam ne nii tubar fakal la kenn dootu ko présenté Papa Ndiaye Coppet namoon nañ la. maa leen raw gaa yu baax yi. di leen waaw maa ngi ci woon ci tineel yi rek. tineel yi rek. tineel yi ba di def lu may di def ba baax rek. xam nga dañ ne mbër bu lëloo day màgg daan mbër day lëlu dama lëlu woon. Papa Ndiaye Coppet Baye Fall bi. ah loolu lañ bëgg a doon Baye Fall rek lañ bëgg a doon luñ mënti am Baye Fall la nu ko gënal moom lañ bëgg a doon nag dafa yombul waaye ñoo ngi roy ñoo ngi bëgg di sopp ñu gëj laa gis si diiru gëj la gëj a gis am lu bëri lu nga xam ne ni xew na fi waaye bala ñu siy dugg si diiru bi nga toogee maa la ko doon wax sànq lu bëri xew na fi sarax daam seen mi ngi def lu doy waar mel na ne daay daam teg nga la tànk de. waaw mais noonu la man c'est ça que je veux man damaa bëgg liggéey bi jëm kanam bi may dugg si ci taasu ca aar sax laay wax damaa fekkoon lu bëri dee ma yaatal ko ki yaatal nag dama bëgg affaire yi di dem ci kaw man damaa bëgg ay Papa Ndiaye Coppet yu bëree bëri génn parce que loolu mooy wane man li may def am na sens loolu mooy wane ne Papa Ndiaye Coppet lii muy def parce que nga ngay def loo xam ne kenn bëggu ko kenn du la roy amul sens mais li ma doon wane rek mooy maanaam ñun suñ taasu bii dafa am koo xam ne fa la nekk ma ñëw wane ko am fu ma ko jëlee am fu ma ko yóbbu ba ñëpp bëgg cee dugg ak yeneen ba may dugg ci biir musique bi may dugg si ci biir musique am na dëgg feej solu yu bëri am na fu ma leen fekkoon clip innovation boobu lan la ba ci clip am na fu ma ko fekkoon am na fu ma ko yóbbu kon nag loolu damay sant yàlla ni doomu aadama bu defee affaire bi am barke am doole nekk lu baax ñëpp dañ ciy bëgg a dugg man bu ma defoon loo xam ne baaxul du am ñeneen ñoo xam ne ñuy bëgg a ñëw kon képp ku ñëw sama fierté ngay doon sama kontaan damay kontaan te loolu laay ñaan damay bëgg affaire bi gën a yokk gars yi gën di créer bu boobaa man la ñu noppal. ku yokkul da ngaa wàññi Papa Ndiaye Coppet ci innovation yi wax nga ko am na foo fekkoon clip te tey dañ daan gis nit ki day way rek du am kuy taas sa suuf Papa Ndiaye commencé ko mu neex mu defar ko mu neex mu defar ko mu neex ba ñëpp di ko roy léegi loolu lu mu la def. waaw loolu man booy xool sama carrière bi ma damaa njëkk a ñëw fecc ci xale bi la bàyyil tooñ ci Fallou Dieng ma ñëw mu def buzz jeunesse bi xale yëpp commencé bëgg fecc mu nekk sama ndam parce que fecc moom fecc kat dañ ko considéré woon koo xam ne duñ ko sax jox cëram ma ñëw yàlla def bi ma ci duggee gars yëpp bëgg ko sama goro Papa Ndiaye Thiou ñëw tamit bi ma yegsee ba jàll Papa Ndiaye Thiou ñëw tamit def ci affaire bu nice moom tamit yokk ma jugee foofu nekk ci perki sabar ci Fallou Dieng dëgg sama premier cassette weex bët bañul dëgg yeneen cassette ak Fallou Dieng affaire yi ñëw def bës boo yi ci bëri bëgg a def sabar bëgg a tëgg ci orchestre ma nekk samay fans ba tax ñu ci bëri dëgg orchestre ma jugee foofu def taasu yaa ngi dégg taasu bi toj jamono àdduna bi yëpp bëgg a def taasu maa ngi ñëw ci yeneen fenn maa ngi woon ci fecc ñëpp bëgg ko dama raxas ko ba gaa yëpp bëgg ko gaa yi ñëw def bay ci waar woo xam ne bi ma ko gisee rek dama kontaan ne lii laa bëggoon ma ñëw ci percussion yi dëgg ci loo xam ne xale yëpp bëgg dugg ci orchestre yi ñëw ci orchestre def ci lu nice ma ne lii laa bëggoon ma ñëw ci taasu toj taasu bi gaa yëpp ñëw bëgg a doon ay taasukat ma ne lii laa bëggoon maa ngi ñëw ci yeneen feem incha allah yal nañu yàlla may guur. da ngaa dem ci tëkk mi tàggul mbaar nga ñu xool rumax bibin wurandanda bindamba bibin wurandanda bibin na bar sabina ba tasu rumax cee bax xam nga ba tàggu mbaar dafa bëri façon parce que boo ne rumax mooy nuyoo nga mais say développement ci la ñuy xamee ndax tëggkat nga wurandanda bindambax mun nga ko def waaye wurandanda bindambax mun nga ko def ci dégg ko waaye ci say loxo mbax ja fa mu war a teg ak mbax original dafa am ak mbax joo xam ne mbaxu chinois la. kañ la ñuy ñëw ñu toog ak Papa Ndiaye waxtaan ak moom ci sabar ci tàkkumbaar ak ci ay bagages. heure boo leen paree yàlla fekk ma am ca jot rek boo leen ñëwee ñu teg sabar yi parce que man loolu laa bëgg affaire yi na saawaan baawaan yaa ngi dégg da ma laaj question yu ma neex
parce que man fecckat yi dama gisoon dañ leen doon noot bu njëkk bi ci orchestre tekki wuñ dara ñoom tekki nañ dara mais dañ leen doon jox ñu leen woon seen kër ma ñëw yàlla def bu ma ñëwee xale yëpp bëgg taasu di fecc gars yi ñëw ñi topp sama ginnaaw ñëw def ci loo xam ne dañoo ñëw wane ci étiquette boo xam ne gars yi gën nañoo fonk taasu mooy ko ku ma ne Pape Ndiaye Thiou ñu demaat ci Savaria ma def fa loo xam ne dootul deñ ñu waxati ñu dugg ci taasu ma def ci loo xam ne dootul deñ buñ fa jógee nag nga dugg si musique Papa Ndiaye mi ma xool waaw reggae Papa Ndiaye Faya Bondaman wàcce ko reggae gars yëpp déglu ma dugg ci yeneen canal defoon naa fi Chop May Munin defoon naa fi coupé décalé ci Mama Silo Moto maam yaay jógal yëngu projet yi lan la ak lan tailleur projet yi mooy na ma ko doon defee rek la taxoon ma dugg ci musique maa ngi ci ba léegi liggéey moo ma tax a jóg côté yi ma jaar yëpp ku ci nekk xam ne def naa sama signature am na ñu ma fa bàyyi ñoo ngi liggéey heure bu ma fa bëggee jaara bu ma bëggee jaar te fecc damay fecc bu ma bëggee taasu damay taasu bu ma bëggee woy damay woy bu ma bëggee tëgg damay tëgg waaye lu ci nekk rek ak étape instant bi maa ngi ci yeneen étape lan nga ñu mën a may exclusivité si Grand Théâtre point TV ñu mun ko xaar ci Papa Ndiaye waaw li ma leen mën a may rek mooy sama jëmm ndax gëj nañ maa gis ak li ma wax nii chaque jour dafa am ñoo xam sax dañ may woo pour ma def ay interview télé mais gëjoon naa ko def dama ko arrêté woon mais lii maa ko may apparition bi maa ko may samay fans ndax gëj nañu gis di kontaan nag si moom parce que ñi bëggoon defa moom interview bari na mu naan instant bi damay soigner sama image damay làqatu mais ñun bu ñu ñëwee ci Grand Théâtre point TV mu ne yéen maa ngi gis seen liggéey maa ngi koy rafetlu moo tax Badou dinaa def ak yow lii mais 2020 lay waajal. lu mel nii waaye ne ko. mën nañu xaar Papa Ndiaye Grand Théâtre. incha allah du ma wax Grand Théâtre du ma mënu Grand Théâtre maa ngi ñaanal artistes yëpp nañ fa dem mais damay bañ a dugg ci ay projet yoo xam ne dama koy wax ci télé bii nii te du mais jàppal ne lépp lu waay war a def ci aar maa ngi ko waaw album bu saf sap. 2020. gaa yi wax ay single ma ne leen singaluma album. album boo xam dina am sabar dina am taasu dina am lépp. tout. waaw yow tamit bàyyi. bagage yi ma yor mu disque d'or lay laaj waxul ay single. kon nag exclusivité feeñ na. kon 2020 la soxla disque d'or. disque jama wala bokk. kooku mooy Papa Ndiaye coppet mi nga xam ne nii moo yëngal gësam nee naa leen ay exclusivité rek laa leen di jox ndaxte ba du 100% découverte la lépp laa leen di découvrir yulli ko mu aju ma jox leen ko.